abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. salaamaaleykum mbokk internetu Mef7 TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di nuyu suñu internet yëpp tey ñu ngi fii ci biir Ouest Foire ñoo seet si suñu mbokk suñu xarit Tall Design nekkee fii ci Ouest Foire ci biir émission parole à la jeunesse ñëw xool ndaw yëpp ci seen toogaay muy tailleur bi muy mécanicien bi muy ñëpp a ngi ci biir parole à la jeunesse. tey nag ñu ñëw seet si Tall Design fii ci Ouest Foire képp ku soxla tamit waa Mef7 TV pour ñu ñëw tourner la émission bi mën ngeen jël numéro bi ci suuf bande bi ay ci ñu dugg ci biir xool ko. comme niñ leen ko waxee woon sànq rek ñu ngi nii agsi nañ ci biir atelier bi fekk fi suñu mbokk suñu xarit ñu gën ko xamee ci Tall Design. Tall Design moom benn jeune la rek waaw bu bëgg lu muy def waaw bëgg métier bi waaw kooku mooy Tall Design. suñ la doon laaj métier bi nan la duggee lan nga ñuy wax. waaw métier bi mun naa wax ne yomb na waaw yomb parce que dama nekkoon di jàng. métier bi sama yaay moomu ci dugg sa yaay moo la ci dugal ginnaaw bi nga bàyyee jàng mën nañ xam sa parcours fan nga jaar ci métier bi. waaw sama parcours mën naa wax de métti na parce que métier moom pour nga jàng ko ba mun ko yombul di nga ci gis lu nekk te di nga ci daj lu nekk mais gëm-gëm la. ak bëgg-bëgg man loolu moo ma motivé ba ma yegg ci fi ma yegg si tey parce que dañ naa ci lu nekk waaw mais yombul mais boo ko gëmee rek loo ci bëgg incha allah day ñëw. incha allah comme niñ ko déggee buñ doon wax nga nettali ñu ci benn jaar-jaar bu la ci marqué lan lay doon. waa lu ma ci marqué comme tey jii par exemple bëggoon naa ci am loo xamante ne nii comme samay morom waaw samay mbokk tailleur yu mag yi fu ñu yegg bëgg naa fa yegg. ban jaar-jaar nga ci am jaar-jaar boo xamante ne wala lan moo la ci métti quoi parce que métier boo gis am na jaar-jaar soit am nga ci benn bés boo xamante ne yow mënoon nga fa jaaree sa ne bàyyi naa tey bu ñu la doon laaj loolu lan lay doon. waaw métti comme par exemple métti rek. parce que métier moom jàng tiitu tailleur yombul jàng métier tailleur ba ñu ñaanal la loolu yombul waaw dafa métti boo amul courage bi amoo gëm-gëm bi rek doo yegg fenn fi waaw dafa métti. d'accord lan moo la gën a neex ci métier bi. waaw li ma gën a neex par exemple comme nga nekk ci di jàng ba jour buñ lay ber loolu rek dafa neex tey bokk ñëw tey xarit ñëw. tey dëkkandoo ñëpp ñëw loolu rek dafa neex. comme jàng nga ba ñu ñaanal la lu jafe ci jamono bi ndax gis nañ ne léegi jeunes yi duñu xaar ku leen ñaanal bu ñu ñamee benn ñaari ñaw rek dañuy beral seen bopp foog ne mokkal nañ te yow toog nga jàng am patience su xaar ba ñu ñaanal la bëggoon nañ xam kan moo la jàngal. ki ma jàngal Kaolack la dëkk waaw Ali Sakho ku baax. ku ma jàppale ci lépp waaw ba nii bàyyiwuma benn yoon waaw su ma naree dugg ci yenn yi sax daf may woo wala su ma naree dugg ci yenn affaires yi dama koy woo ba pare laaj ko ba pare waaw muy ku baax. sëñ Ali Sakho ñu ngi koy ziyaaraale à travers émission wu kaddu ndaw ñi parce que yombul jàngal sa élève ba mu ber daaraam toog lan ngay wax tey xale yi nga xamante ne pour ñoom bu ñu daggee benn ñaar rek mokkal nañ ba berse. waaw xale yi de ñu gën a kii rek nekk ci rek waaw parce que métier bi moom ku loo wax ne dafa yomb moom mu ngi lay nax yombul waaw ñu gën a nekkaat ci métier bi jàng ko ba mu mokkal ko parce que loo doonul kii nuñ koy waxee taalibeem doo doon sëriñam waaw ñu muñ rek waaw dara yàggul. d'accord bëgg nañ xam ci couture bi da ngay ñawal góor jigéen xale ñan ñoo ci sa foor.
waaw ñun moom lépp la ñuy def lépp la ñu mën homme et femme yëpp la ñuy ñëw dañuy ñëwal góor dañuy ñëwal jigéen xale ak mag ñëpp la ñuy ñëw. léegi bëggoon nañ xam tamit da ngay liggéey international ak national pour clients yi nga xamante ne ñoo lay soxla ñi nekk ci biir réew ak ñi nekk ci bitim réew nan lay demee. waaw ñun dañuy liggéey fépp bañ démb rek am nañ ci ay commande waaw international suñuy ñëw moom day dem fu nekk dañuy commandé tamit fu nekk waaw fu nit jógee boo ñëwee boo bëggee commande ak lu mu munti doon dañ la koy defal. daal ñu doon la laaj tamit lan ngay conseiller jeunes yi nga xamante ne ñi ngi toog di xaar yaakaar ne lépp état moo leen ko war a defaral te comme on dit ndimbal na ci fekk loxoy borom lan nga leen di conseiller. waaw sama moromu jeunes yi moom lu mu leen di conseiller mooy métier jeune bu nekk da nga war a am métier waaw waroo xaar état ci dara waaw ku ci nekk da nga war a am métier te métier yëpp a baax boo ci dekk rek bu la ci suñu borom bu la ci jàppalee rek incha allah li nga bëgg da nga ko ci am waaw lu may conseiller sama morom yi parce que man gën laa xale bu ndaw la waaw samay morom loolu laa leen di conseiller waaw ku ci nekk xale dafa war a am métier waaw xale dafa war a am métier. mbokk internetu Mef7 TV yéen a ngi ci seen biir émission kaddu ndaw ñi comme ni ngeen ko déggee rek ak suñu mbokk Tall Design mi ñu toogaloon nee na jeune bu nekk dafa war a am métier te métier jàng ko yombul encore une fois waruñu toog di xaar état ndimbal na ci fekk loxol borom loolu lay conseiller jeunes yi ngeen toog xaar jàng ba ñu berleen parce que jàng ñaar ñett ne mokkal nga loolu moom yaakaar naa am na lu bëri loo xamante ne des na ci ginnaaw comme fekk si nañ ko tey fii ci biir Ouest Foire suba mën na doon keneen mën na doonaat keneen mais léegi pour tëj ñu laaj ko mot de la fin lan lay wax. mot de la fin mooy waaw ñu gën a nekk ci affaire yi rek ci liggéey bi waaw ñu gën a nekk ci liggéey bi parce que liggéey mooy maye lépp waaw wër di taxawaalu bu bayewul dara waaw liggéey mooy maye lépp waaw nañu nekk ci liggéey waaw góorgóorlu ci waaw suñu borom dina ci dimbale bu baax waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàpp ñëpp am jàpp waaw seen teen bi tamit maa ngi leen di ñaanal fi ngeen bëggee yegg yéen a ko xam yàlla yegg na leen fa parce que yéen a ngi def lu baax li ngeen di def nii rek lu baax la di jàppale ndaw ñi waaw te xoole loon ci dara waaw yéen a ngi def lu baax di leen ñaanal rek foo leen bëgg a dem yéen a ko xam yàlla yegg na leen yaay moom du morom ku nekk xam na ko du morom fu koy fawee tamit xamoo da nga xamul rek wala da nga jàngul waaw wala da nga xamul àddina mais yaay mooy lépp balaa nga koy xam nga ñàkk ko parce que di nga bëgg dugg ci yenn yi waaw sa yaay rek moo la ci mën a génnee waaw sa yaay rek moo la mën a génnee ci yenn yi man dama cee xam dara dama cee xam lu leer waaw dama may woo di ma conseiller di ma wax defal lii defal yenn parfois sax daf may woo loolu yaay ju baax rek moo ko mun parce que parfois daf may woo nan ma defalal sa papa man soxlawu mu ma dara nga may defal avant nga may defalal sa papa loolu yaay ju baax moo ko mun waaw yaay ju baax rek moo ko mun waaw yaay moom ku ko am waaw tee ko bu baax jàpp ko bu baax yaay kenn du ko fawee. mbokk internet Mef7 TV lii lañ leen indiloon fii ci biir Ouest Foire ak seen suñu mbokk suñu xarit Tall Design comme ni ma leen ko waxee sànq rek ku soxla waa Mef7 TV da ngay jël numéro bi ci suuf ci bande d'annonce bi ñu ñëw tourner la parole à la jeunesse nga waxaale li ngay liggéey li la ci neex li la ci intéressé en tout cas jeunes yi lañ fi nekkal képp ku ñu soxla rek mën nga ñu contacter via numéro yi incha allah.